mbokk yi ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale di combat bu mag dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Feu Rouge ak Bulldozer waaye nu am troisième combat de la soirée diggante doomu Bébé Fass Bébé Fass ak kii ak Boy Paul Bébé Fass ak Boy Paul ñoo jàkkaarloo troisième combat de la soirée Bébé Fass moom moo ngemb lu xonq li ndeysaan Boy Paul moom la ñu jàkkaarlool nii ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo Boy Paul Fass Bébé Fass ndeysaan xale yaa ngi noonu fii ci arène nationale troisième combat de la soirée mbokk yi yéen a ngi en direct la seen sunu xalaat TV leen di wax rek ndeysaan ngeen abonné ndax ngeen mën a seetaan vidéo bu nu dugal Bébé Fass face à Boy Paul troisième combat de la soirée xale yi ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo bale Bébé Fass tokkaas na léegi moom Bébé Fass Boy Paul Bébé Fass dagg na lewaatoo bi léegi Bébé Fass Boy Paul Bébé Fass arbitre bi àtte na leen nee na jox na leen avertissement bi waaw mbokk yi ndeysaan dellusiwaat nañu ci troisième combat bi de la soirée fii ci arène nationale taxawel nii xale yi bëre nañu 5 minutes naani ndox ñëwaat naani ndox ñëwaat waaye ndeysaan mu dese leen yeneen 5 minutes Bébé Fass Boy Paul ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo ñu leen di fàttali ni rek Bébé Fass moo cokkaas noonu Boy Paul a ngi dóor Boy Paul jël na am na ngemb encore ñoom ñaar jàppante nanu Boy Paul Bébé Fass ñoom ñaar jàppante nanu Boy Paul Bébé Fass jàppante nanu xale yi dañuy jàppante rek waaye doo gis mukk nu def kale dee leen def ay kale di téq galgal mboot xatar bi loolu moo lamb loolu la baaxoo mbokk Boy Paul Bébé Fass ñoom ñaar jàppante nanu noonu Bébé Fass moo nu wan ginnaaw nii Boy Paul moo nu féete sunu ndeyjoor ñoom ñaar ñu ngi jàppante ndeysaan mbokk yi di leen fàttali rek xale yi bëre nañu 5 minutes yu njëkk ñu ngi ci yeneen 5 minutes yi ndeysaan mbokk yi mbay mu ñaari bëri bëriwuñ dara boobu ba léegi dañuy léewtoo rek xale yi bëriwul waaw léewtoo rek dañoo jàppante rek taxaw léewtoo kese yi boo jàppee da ngay def action waaw boo jaaxal naan bu doon lambi jigéen sax jeex na Boy Paul Bébé Fass ñoom ñaar ñi ngi noonu ba léegi Boy Paul jël na ko léegi waaye Bébé Fass rasu rek la man na rasu dafa mën rasu njool la mën na rasu njool la xale bi jàppee ba ko jël war naa bëre parce que moom am na 2 avertissement rek jël na 2 avertissement moom fi mu toll nii combat bi moom moo war a bëre combat bi waaw ndeysaan Boy Paul Bébé Fass ñoom ñaar ñu ngi ci géew bi ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba léegi dara xewul Bébé Fass Boy Paul combat bi bu 5 minutes yeneen yi jeexee nii ki nga xamante ni Boy Paul day am ndam ci ki nga xam ni mooy Bébé Fass Bébé Fass dafa am avertissement maa ngi seen na la Bulldozer moom moo war a jàkkaarloo xale bi nga xamante ne mooy Feu Rouge ci grand combat bi
lamb ji lambi Njaayeen la. jël na Njaay production. waaw Fallou Ndiaye production la. noonu indil li neex na ko war a neex xale yi dana war a bëre lu neex Fallou Ndiaye du tëgg lu naqare. ndeysaan xale yi ñu ngi jàppante ba léegi waaye ndeysaan dara xewul ndeysaan Bébé Fass ak ki nga xamante ne mooy Boy Paul ñu ñaar Boy Paul jël na ko Boy Paul jël na ko léegi waaye ndeysaan dara xewul Boy Paul Bébé Fass Boy Paul sax mu ne moom mooy tardé action waaye nag mooy def ay action Boy Paul moom mooy def ay action mu ngi tenté ay action un moins moom Bébé Fass moom day ràcc rek xeexaat na tax bu leen arbitre bi àttee rek Bébé Fass moom ci lay xeex moo jaaxal moom balaa mën a door coup rek bu la joxaatee avec encore am na 3 avertissement am na 3 avertissement bëreel Bébé Fass gële moo gën a bëre moo tax ñu jox ko avertissement arbitre yi dañuy xool lool ki ëpp looy def tenter action bu ñu leen tàqalee. waaw yow la ñuy jox avertissement man la ñuy jox avertissement parce que dañ lay wax ni yow yaa bëriwul. Bébé Fass fi ñuy waxante ne yow nii kon ndam li mi ngi féete ci ki nga xamante ne mooy Boy Paul. Boy Paul mooy arrière léegi nii. jeex na. waaw jeex na. 5 minutes yi mat na. 5 minutes yi mat na. jeex na. Boy Paul daan na ki nga xamante ne mooy Bébé Fass par avertissement waaye ndeysaan boo xoolee Boy Paul day door rek arbitre bi day door rek waaw bilaay demul ko nii quoi mais champion la jàmbaar la fu ma yëg mos a yegg fii mbër daan naa la mais champion la di ko ñaanal yàlla ba amaatee combat yàlla may ko ndam ñu ngay noonu ay adversaire lañ rek di sant waa Yëmbal di sonn ñu mobiliser gars yi dañoo sonn si combat bi nii la mënoon demee bilaay foo jëm Boy Paul waaw sama ginnaaw Matar